ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. farataak sunna daawu leen caaxaane Cheikh Abdou Khadir moo jàggi seytaane te moo ko daane. farataak sunna ngi jooy ngir xam ko ak tuwaati la fabrango ko. Cheikh Abdou Khadir jili moo xamoon diine kenn dootu mel ne moom ci fonku diine. inna lasina amano wa hamilo alsaliyati alquran la bul xulo. asalaamaaleykum mbokk yi bu ngeen déggee bayit yooyu ñu def ci Cheikh Abdou Khadir Mbacké ndigal ñëwati na ba woo ci sëriñ Cheikhum sëñ Abdou Khadir jëm na ci gàmbaari sëñ Abdou Khadir muy sëñ Mbay Diouf moom sëñ Mut Diouf Lambaye lan mooy bëgg a xew tooli Rawdu Rayaahin muy tooli sëriñ Cheikhum sëriñ Abdou Khadir kañ la le 13 décembre sëñ Mbay Diouf ne mi ngi woo bokk yëpp ci mbàcc mii nga xamante ni ndigalu sëriñ Cheikh la at mu jot ci dëkk bii di Rawdu Rayaahin di jiital ci woote bi nag sëriñ Thierno Faly sëñ Thierno Faly mi nga xam ni mooy xalifab sëñ Aliou Diouf Lambaye ne mi ngi woon nag sëñ Abdoulahi Diouf ndax sëñ Abdoulahi Diouf day kenn ci moom at mu jot day ànd ak moom liggéey bii ne mi ngi woo sëriñ Ahmadou Diouf xalifab sëñ Mut Diouf Lambaye ne mi ngi woo sëriñ Dame Diouf xalifab sëñ Basirou Diouf ne mi ngi woo sëñ Alaaji Diouf xalifab sëñ Masamba Diouf ne mi ngi woo sëñ Fallou Ndiaye xalifab sëñ Madji Ndiaye magam xaritam ne mi ngi woo sëñ Omar Mbacké Amidoun di jarbaatam di xaritam ne mi ngi woo sëñ Muudu Mbay Kéré ak rakkam sëriñ Xaadim Mbay ak waa Kéré Mbay yëpp nee nag mi ngi woo sëriñ Moustapha Diouf Lambaye sëñ Moustapha Diouf Lambaye moom sëñ Mut Diouf Lambaye di rakkam di xaritam di soppeem nee nag mi ngi woo DC bi kooku mooy kan Ali Penda Aliou Penda mi nga xam ni mooy jàmbaari Serigne Aliou Diouf Lambaye Aliou Penda ñëpp xam ko muy kenn ci moom nee mi ngi woo monsieur le maire Baydi Ba maire Pikine Gounache di kenn ci moom lépp loo xam ne sëñ Bayang ca rek Baydi Ba ànd na koog moom nee mi ngi woo xaritam Elas Diagne nee mi ngi woo Elas Diagne ak xaritam mbokkam soxna Mbayang Sey nee mi ngi woo Aliou Baak di doomam di xaritam di soppeem nee mi ngi woo Pape Badiane di xaritam di soppeem nee nag mi ngi woo bokki Lambaye yëpp rawati nag waa Lambaye ca kanam nee mi ngi woo waa Lambaye ca kanam ak waa pencum kër ndeyam ba wut kenn nee mi ngi woo Abdoulaye Ndir di kenn ci moom di mbokk di xarit moom itam nee mi ngi koy woo nee mi ngi woo soxna Oumy Diouf ak waa asalem ba wut kenn ci ndigal li nga xam ne ni at mu jot Serigne Cheikhum sëñ Abdou Khadir daf ko koy jox waaye mu ànd ko bokk yi ak xarit yi ak soppe yi bis baa ngoog kañ la le 13 décembre fan la ñuy jógee fii nag ci buntu kër Serigne Mut Diouf Lambaye fi la ñuy waajee le 13 décembre bu nu xëyee mbàcc la nag ak bees kon nag dañuy jël kàddu gi jox ko jawrin ji kooku nag mooy sëñ Omar Diouf di jawrini liggéey bi kon sëñ Omar Diouf bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe ñi ngi woote ci sunu ndigalu kilifa di Serigne Mbay Diouf ak Serigne Son bi mi nga xam ne mooy jëwriñ ji jox ñu kàddoom ñi ngi kiy woote ci liggéey bu ñuy jëm muy le 13 décembre ca toolu Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Khadir di Rawdu Rayaahin ñi ngi kiy woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yëpp ak waa Lambaye gépp kenn ku ne xam nga na nga ca jëfee woon ñi ngi ñaan kenn ku ne loo ci jëfoon daaw ren ñi ngi lay ñaan nga jëf ci lu ko ëpp ñi ngi ñaan tamit yéen mbokki taalib yi nga xam ne yéen a féete woon Dakaaru le 12 Lamine Gueye dina am oto bu fay taxaw déparé foofu fanaan si Touba waa mbokki Lambaye tamit le 12 décembre dina am oto bu fa taxaw fanaan si Touba yéen waa Touba gépp ngeen ñëpp na leen fi 8h fekk le 13 ñu mën a dem ca mbàcc nag ku ci jëm xam nga la nga koy yóbbu muy fourchette râteau ak ay bool ngir guñ mën a beesee gerte gi ak guñ mën a tooñnee ngooñ bi ñi ngi woo suñ mbokki taalibe yi yëpp suñ mbokki waa Lambaye gépp ñi ngi ñaan mboolem ku nekk Lambaye tey jëf bis bii lu ci waay jëf ñu joxal ko sëriñ bi kon mbokk yi ñoo ko déggandoo noonu ko sëñ Omar waxee bis baa ngoog kañ la le 13 décembre fan la ñuy jógee fii ci 28 buntu kër sëñ Mut Diouf Lambaye ànd ak Serigne Bay nag fu nu jëm Rawdu Rayaahin tooli Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Khadir sëñ Bay nag ne mi ngi woo ñëpp le 13 noonu ko sëñ Omar wootee daal ci bokk yi ak xarit yi ak soppe yi fii la ñuy xëyee ñi ngi woo góor jigéen mag ndaw le 13 décembre
bis baa ngoog. Cheikh Abdou Khader Mbacké Jili moo xamoon diine kenn dootu mel ne moom ci fonk diine ina lesina amano waamilo alsaliati alquran la bul xulo. ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen.